mooy Macky Sall ak ñi mu àndal il faut ñu duma leen duma gu leer nañ ci élection locale loolu bu amee dootul sañ a taxaw ci kanamu Sénégalais yi di xalaat sax troisième candidature moo tax élection yi bu leen jàpp ni élection locale la ay anticiper élection présidentielle la ay primaire élection présidentielle la fulla gu ñuy jox élection présidentielle dañ ko jox bu toll noonu wala bu ko raw sax élection locale yi ñaareel bi mooy ñu dem élection législative mu ñàkk assemblée nationale ba nga xam ne opposition mooy téye assemblée nationale am sañ-sañu wote ay loi yu baax ak dindi fi loi yu bon yi ñu fi wote kon kooku du ndaw su ngeen buggee changement am dëgg bu dee li ngeen wax ni sonn ngeen tàyyi ngeen damm ngeen te Macky Sall seen yaakaar tas na ci moom xam leen ni tey lay door mooy na ñëpp dem bindu ci liste yi rawatina nag ndaw ñi nga xam ne jotaguñu bindu ñetti cas dafa am ma wax ci ñetti cas yooyu ci lu gaaw premier cas bi mooy ndaw ñi nga xam ne bindooguñu am 18 ans ñoom lañ leen ñaan mooy dem leen ci bureau de ci lieu d'inscription yi ngeen bindu nee nañu pour nga bindu il faut nga am carte d'identité loolu yëpp ci seen pexe yi ñu lal la ngir décourager ndaw ñi nga la waaye bu leen dara décourager ndax bu dee mois de mars bii ñu ji wees jaral na leen woon ngeen génn risquer seen bakkan risquer seen santé risquer seen intégrité physique waaye li tubaab naan kii peut le plus peut le moins dem rang pour am carte d'identité jóge foofu dem même suñu lay jaabanteeloo jaabanteel jóge foofu dem bindu ndax yéen ñëpp yéen a ngi vacances donc dematu leen école am ngeen tuuti jot ñi ci nekk ci ay métiers ñoom mun nañu organiser seen emploi du temps waaye na leen ko jaral parce que seen avenir la defu leen ko ngir Ousmane Sonko defu leen ko ngir Khalifa Sall defu leen ko ngir Karim Wade defu leen ko ngir Massamba ak Mademba da ngeen ko defal seen bopp mu war leen ko jaral bu ngeen demee ba am kayit yooyu ngeen dem ci centre d'inscription bi ngeen bindu ñun nag li ñu mën a wax ak yéen may wax ni bi ñu posé débat bi ci dialogue politique bi ñu nee carte d'identité la ñu soxla et non pas extrait de naissance opposition daf leen ne loolu day poser problème parce que administration bi mënul gaaw ci génne carte d'identité yi administration waa DAF seen informaticien bi li may wax nii ñu nekkoon dialogue politique yépp mën nañ ko seede moom moo ne gone gu déposé demande carte d'identité ci juróomi fan ñu génneel ko carte d'identité moom moo ko wax donc ñun li ñu mënul nangu mooy ñu exclure ay Sénégalais ci seen droit constitutionnel ci ñu war a voter ci loo xam ne faute administration la tey techniquement nee nañu administration mun na génne 10 000 cartes d'identité par jour am nañu volume boobu kon suñ ko deful ci tappale la loolu nag duñ ko nangu la ñuy wax foofu mooy na ndaw ñi dem déposer ji dinañ leen jox récépissé boo leen déposer nga pour demande carte d'identité bu ñu toogee ab diir carte d'identité yi génnuñu ndaw ñi nañu jël seen récépissé boobu ak seen extrait de naissance ak seen certificat de résidence dem ci bërëb yi ñuy bindoo ji suñu leen bañee bind nañu bloqué lieu d'inscription yi parce que nag Macky Sall moomul réew mi moom mu ne dinaa bindu saa su ma neexee sama doom dina bindu sama mbokk dina bindu sama militant dina bindu waaye beneen citoyen boo xam ne constitution moo ko ne yow am nga sañ-sañu voté mu ne kooku du voté bukki nag bu yabee waxambaane ci doxin wala la souveraineté et la force n'appartient qu'au peuple yooyu la ñu bëgg a fexe ba intimider peuple moo tax ñuy voté seen loi yu ñàkk fayda yi naan ay terrorisme ak nangam lii man maa ko wax Ousmane Sonko bu dee loolu mooy terrorisme bu ñu bañee un droit constitutionnel boo xam ne constitution moom mi ëpp doole ñépp moo jox sañ-sañu citoyen bu nekk normalement ci démocratie yu mag yépp reversement bi dafa automatique ku am 18 ans rek dañ lay yóbbu ci fichier bi soxloo sax yenn dox yi fii citoyen bi mooy daw pour ñu dugal ko ci fichier bi ñu ne la duñ la ci dugal pour lan bu ñu defee loolu c'est votre droit constitutionnel dem leen fu ñuy bindoo ngeen bloqué ko ba baa ñu leen di bind loolu man maa ko wax te c'est un droit constitutionnel pour chaque citoyen